waaw salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa daaray Sopp Nabi nuyu naa leen ziyaara naa leen yéen ñëpp. mu ngi mel ni tey lay faatiha bi di jeex. xam nga jàngeen ngeen siraatal lazina fii la yem, an'amta fii la yem, alayhim fii la yem. kon siraatal lazina an'amta alayhim ngeen jàngoon, araf bi kes moo fa yokk mooy zaaza bi moo nekk fii. kon tey nag xaynu mu ngi nii, yaa raa alif laam miim gi nga xaynu bi moo nekkaan nii, daa bi moo nekk nii, waaw baa lii lépp rek moo nekkaan nii lépp, lii lépp rek moo nekkaan nii lii lépp gis ngeen. waa baa ngi nii, kii laam la ak alif, laam alif, alif laam, kii daa la moo nekk nii. alif mooy lif bu dog, laam yaa nuun. fii nag boo koy jàng mooy xayril maxduubi alayhim, li moom neex naa jàng, xayril maxduubi alayhim. fii nag moo naqari jàng fii, ndax fii boo ne walaa, laa bi waroon naa xëcc, waaye fii sadd la. sadd ak maska bu am ron bi bu nekkee ci kanam lu war a xëcc du xëccati, doone walaa daalina lay wax wala daal liin, wala daalliin, wala daalliin, wala daalliin. kon xayril maxduubi alayhim wala daalliin ñu ne koy bindee. amul benn araf bu nekk fii fekk jàngu leen ko woon, araf yëpp rek. kon léegi fatiha am na 28 lettres, 21 bi yëpp mu ngi si biir fatiha. kon léegi mu ngi mel ne fatiha bi jeex na. kon siraat allazina an'amta alayhim nii lañ koy bindee, xayril maxduubi alayhim wala daalliin nii lañ koy bindee. kon ñaari araf kes moo fa dugg mooy xaa bi ak daa bi jeex na. kon xayril maxduubi alayhim wala daalliin. amiin nag bokkul ci fatiha, amin du fatiha bokk fa. kon fii la fatiha yem, xayril maxduubi alayhim wala daalliin, xayril maxduubi alayhim wala daalliin. jeex na. jël leen seen kaye ak seen bic, copier ko, jàng ko mu mokk. lii rek mooy nekk lu nga xam ne fatiha bi jeex na. siraat allazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin. jeex na. siraat allazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin. alhamdulillahi rabbil aalamiina. jeex na. da ngeen fàtte jeex na. jël leen seen bic ak seen kay ngeen copier ko, jàng moo ko. yàlla nañ yàlla may barke fatiha ak lépp lu taxu ci biir fatiha, ubbee ko suñu xel yi ak suñu xol yi ak suñu làmmiñ ak suñu cër yi, ubbee ko mboolem lu ñu bëgg si am si àdduna alaaxira. yàlla mos leen si yàqu ak yàqule. kon yàlla nañ yàlla may ñu am beneen saar bi moom jeex da ngeen nga xamee ko noonu. alhamdulilah rabbil alamin. seen xarit seen soppee ngir yàlla keese Yaya Ly Kawla Sénégal. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin.